day métti. après plaidoirie bi. plaidé ba ko def yow fi di waxaat ba pare nga waxaat maa ngi ko. troisième plaidoirie wax fële wax fii ñëwaat fi di waxaat. wax ci tribunal bi ba tribunal ba tey li nga bëgg ah. après plaidoirie bi. plaidé ba ko def yow fi di waxaat ba pare nga waxaat maa ngi ko. troisième plaidoirie wax fële wax fii ñëwaat fi di waxaat. wax ci tribunal bi ba tribunal ba tey li nga bëgg ah.